waaw frère xadis bii nii xadis bu am solo la ndax kat jàngale na rek naka la ñu war a jaamee borom bi naka la ñu war a jëfee ndax gis nga ci xadis bi yonent bi salaay salaam ni jëf leen jëf yu rafet waaye boo leen koy jëf kat da ngeen ci ànd ak dogu boo leen ci ànd ak dogu ak dëggu waaye tamit ngeen modéré ko maanaam ngeen def rek li ngeen xamante ni moom ngeen àttan ndax kat laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha yàlla tegul benn bakken lu dul li nga xamante ne moom la àttan donc gannaaw loolu nit ki kat lépp loo xamante ni kat war na koy jëf da koy leer ni lii àttan na ko àttan bi nag du caagu ni mën na ko def tey déedéet ndax yonent bi gis nga ci xadis bi ci fin bi mu jàngale ni kat ni xam leen ni kat du seen jëf yi du loolu moom moo leen di dugal aljana de déedéet li nga xamante ni moom la yàlla bëgg ci ñoom rek ahabul ahmali ila allah adwamuha wa in xalla jëf bi yàlla gën a bëgg mooy jëf bi gën a sax donte lu néew la mooy bi gën a constant